asalaamaaleykum mbokk yi ñi seetaan ñu ngi leen di dalal ak jàmm ci xibaaru météo yi nga xamante ne mu ngi tolloog ci tey altine benn fan ci weeru septembre waaye laata loolu rek ñu leen di baaxee nataal bi nga xamante ne ñu nga ko jëlee ca îlot Serpent benn ci île de la Martinique nekk fële ca diggu géej ca Dakar waaye ñu tàmbalee suñu bulletin météo ak asamaan soo xamante ne dina yëngu torop tey ci guddi gi waaye tamit tàngaay boo xamante ni dina fi desandi ëllëg si bëccëg bi nataalu satellite bi sax daanaka di ñu won benn guusaay boo xamante ni dina fës tey si bët saalumu réew mi ngelaw yooyu di jóge bët gànnaar nag daanaka dinañu éloigné wu si dëkk bi bu ñu demee ba tey ci guddi gi ñu gis ni que ni taw yu ànd ak ay dënnu danañ ko am fële ca Ziguinchor Sédhiou Kolda waaye tamit ca Kédougou te foofu taw yooyu yëpp dinañ ñëw wàllijaan ba ci diggu dëkk bi waaye tamit fële ca Dakar Thiès Mbour dem ba ci côté Bakel Linguère waaye tamit ci Tambacounda ñu fay xaar ay taw yoo xamante ni dina ànd ak ay dënnu donc di leen wax rek ngeen moytu dënnu yooyu nga xamante ni mën nañ ko am tey ci guddi gi. bu ñëwee ba booru Saint-Louis Podor ak Matam foofu asamaan soo xamante ni ay niir lañu am waaye du am ay taw température yi nag toll si 20 degré ak ñaar fële ca Diourbel waaye tamit ca Kaffrine ba si 20 degré ak ñett fële ca Kédougou Kolda Sédhiou Ziguinchor Kaolack waaye tamit ca Kaffrine 20 degré ak ñaar ñu koy am ca Dakar ak ca Podor 20 degré ak juróom-ñett ñu koy am ca Saint-Louis bu ñu demee nag ci ëllëgu suba gi ñu gis ni que ni taw yooyu nga xamante ne dafa àndoon ak ay dëndu dinañ fi desandi fu ci mel ne Kaffrine Bakel Tambacounda bu ñu ñëwee ba Kaolack Ziguinchor Sédhiou Diourbel ba ca Matam taw yoo xamante ne amul ay dëndu la ñu fay am waaye bu ñu ñëwee ba si bët gànnaaru réew fu ci mel ne Saint-Louis Louga Linguère ak Podor foofu naaj bi dina xaw a génn ak dina am ay tuuti niir température yi toll si 20 degré ca Saint-Louis ba ci 20 degré ak benn fële ca Dakar 20 degré ak ñett ñu koy am si Thiès am ko si Mbour am ko si Kédougou waaye tamit am ko si Kolda 20 degré ak juróom benn ñu koy am ci Diourbel am ko ci Ziguinchor 20 degré ak juróom ñett ñu koy am ca Podor waaye tamit am ko fële ca Matam mbokk yi lii la ñu amoon si li ñu leen doon dégtal ci xibaaru météo ñu koy jeexalee rek ak nataal boobu nga xamante ne ñu ngi ko jëlee ca îlot Serpent ki ko jël nag mu ngi tudd Ahmadouna Amada ci xarale yu yees yi di réseaux sociaux yi noonu lañ koy wooyu foofu yéen tamit mën ngeen ñu envoyé seen nataal yi gën a rafet ci nataal yu gën a rafet yoo leen jël bu Sénégal dinañ ko jàllale si suñu réseaux sociaux yi mbokk yi li la ñu amoon lu ñu leen doon dégtal si xibaaru météo di leen jox dig daje ëllëg te di leen ñaanal jàmm wasalaam